non Touba dafa waroon di am chaque weer quoi xoolal ma lii rek fu ma neex lay commencé ceebu yàpp couscous vermicelle petit pois mais dañoo yàq nag dañu si waroon boole mbaxalu Saalum. nijaay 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 hey couscous petit pois ceebu yàpp nag yow Ndumbe looy def Touba yow ko bàyyi kër ga waaye kii lu ko dal ana couscous bi waa ku jël boolu ceebu yàpp bu nekkoon fii waa nijaay yow ba jàmm la du jàmm de Ndumbe yaay faali sànq lañu ma indil ay berne fii 4 bols de ceebu yàpp de couscous de petit pois et de vermicelle caaxaanuma de su dee yaa ko nëbb génneel bool yi yow nijaay est-ce que nekkoo di gént yow déjà yaa ngi Dakar te màggal gi jotagul kon Touba dafa am fu tudd Dakar yow ci boppam laa la wax dama goo màggal yaa ngi Dakar wu njaay yow nu may nekkee Dakar te tey di màggal yow man ma ñëw Touba depuis bërki démb dangay ree dinaa ree kay yow léegi foo ndekkee tey Touba Mbàkke laa ndekkee waa loo ndekkee kon tey si suba yaay faali miswi lañu ma dóor miswi waaw ba pare ñaf ma ay fruits pomme banane Dakar yow nijaay dangaa neex rek est-ce que xam nga ne yow foon na nga ndekkee hey kon dama doon géntu Ndumbe yow kay gént yu neex nga doon gént coo xoolal bëgguma benn histoire kër gi ma nekkoon Touba si gént gi laa bëgg nga delloo ma fa ba ma añ ba pare nga soog maa yee yow nijaay bàyyi say fi ñàkk fayda yi de te nga jug ma dama yàqaay yow loo togg añ sax yow dama daaraa togg hee ewele kee yàqu naa dama daalaay añee moo waay yow suluxu kañ la commencé dawal mbaam xale yi livre yu bees génnati la de waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de ñaari livre suluxu yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa suluxu di coloré Ndumbe di coloré Malick ak ñeneen kan nga bëgg coloré yow je veux colorier Jackson Birou-Mafé Jackson Birou-Mafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré moi je veux colorier le Thiaya de Suluku yow Thiaya Suluku nga bëgg colorier léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen ndijaay ñu jëndal leen livre Suluku numéro baa ngi noonu affiché si écran bi yéex ñàkk la daw leen